ci dëkk bu tedd bu sell bu màgg bi di Santhie Mamour Ndoumbé ci diggante ay góor ak i jigéen ëmb ay mag ak i ndaw boole ay xarit ak i soppe dajale ay wëllëre ak i bokk lamboo ay ilimaan ak i ay surafaaw ak i ay muqaddam yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu ci seen tur ci seen sant ci seen jëmm nuyoo di gën a tedd gën a sell gën a yàll ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nuyoo bi wuutu naa ci mbooleem ku sant Ñas ku nekk ci roon mbaar mu tedd mu màgg mii wuutu naa ci suñu bàyyi bopp ju baax ji Cheikh Mouhamadul Habib at mu jot ñu nag moom ñu dajee ci place bi ci waxtu wi wuutu naa ci ñaari Abdallahi yi di turandooru Mawlaay Alxaaja Abdallahi Ñas wuutu naa ci suñu rakk Cheikh Ibrahim wuutu naa ci suñu rakk Cheikh Iba Sarr la ko ñu gën koo xam ci Iba Ñas di borom xam-xam ñun ñooñu ñëpp ak délégation bi ñu ànd ak ñi bokk wuutu ci ki ñu dara jaale lee bis bi tuddee ko ko ngir taxawaayam ci lislaam taxawaayam ci xam-xam taxawaayam ci ak mbokk taxawaayam ci rafetal di alxaaji Muhammad Ñas ñu gën koo xam ci alxaaji mu tuuti boo ne alxaaji mu tuuti Sëriñ Aliou Sakho ne déedéet alxaaji mu tuuti ñun ñi fi nekk ñii ñëpp tey moom lañu fi wuutu ñi bokkaat ñun ñëpp wuutu fi xalifa bu tedd ba suñu sang suñu kilifa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane al Khalifa ak i ay rakkam yëpp ak i ay doomam ñun ñooñu nag suñuy kàddu ñi ngi koy yëkkati jëmee ko ci sang yu tedd yi di suñuy doomi sëriñ ñi leen di xoolee bëtëb suñu waajur wu tedd wa suñu kilifa bu màgg ga Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Ghali mi ma daan wax ne qalbi dawaaman xaw ma nuñ ko waxee ti sax daf ku dawaaman ala sëñ daara Cheikh Modou su ko defee jël nuyoo bi teg ko ci loxol xalifaam bu tedd bii di xarit di soppe Cheikh Mouhamadul Bachir mu jëlal ñu ko tegal ñu ko ci loxol ilimaanam ju baax ji di tabaarakallaahu alxaaji Seexu Mbay mu tegal ñu ko ci loxol rakkam yu baax yi Sëriñ Papa Mbay waaye ñoom ñëpp ñu jëlaat nuyoo bi teg ko ci kii nga xam ne yàgg naa xëyal lislaam ba waa Santhie Mamour Ndoumbé jël seen ngontal lislaam lii jukkale ko di Essa Ndiaye di porte-parole waa Taïba Mbayeen ci jamonoy sëñ daara Cheikh Modou ba bis nii tey te lépp di rafet ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir seede kon Essa ñu ngi lay njukkal ñu ngi lay santale yàlla ci daraja ju rëy ji di darajaay lislaam dëkk bi yëkkati ko ràngal la ko ta nga yeyoo ko ndax maam Khalifa dafa daan wax ne saa yoo jëlee lu tedd lu màgg lu sell jagleel ko ku ko yeyowut dafa mel ni dangaa jël caqab or mbaa jama takkal ko mbaam xuux nag ku ko takkal jama mbaa or danga ko yokku ñaawaay waaye yow nag lii ñu dara jaalelee la yeyoo nga ko ngir sa taxawaay bu ñu la ko joxee nag jox nañ ko waa Taïba Mbayeen yépp te Taïba Mbayeen
ak sanc Maamu Ndumbe benn dëkk la bu am ñaari borom dëkk, benn dëkk la bu am ñaari jumaa am ñaari ilimaan, waaye ñoom ñëpp zuriyatun ba'duha min ba'din la. kon gannaaw loolu tamit ñi ngi yëkkatiwaat nuyoo bi jëmee ko ci ilimaan yi nekk ci gox bi yépp, waaye ci biir aima yooyu buñ ci tuddee imaamu dëkk bii yore daaray alquran ji di borom xam-xam di ko dëdd di ko ragal yàlla, dana yóbbuwaale ilimaan yi fi nekk yépp di imaam alxaaji Njaay, ñaanal ko fanam gudd wéram yokk ak jàmmam. dana ñu joxal nuyoo bi imaamu gént kay, imaamu sanci njàng, imaamu ñàpp balla, imaamu tabaarakallaahu Tuuba ñaan, imaamu Tayba Njuufeen ba ci imaamu Kër Ma Jibel Pape Sall mi toog. waaye ci biir nuyoo boobu tamit yëkkatiwaat naa ko jagleel ko mbooleem muqaddam yi nekk ci jotaay bi. jotaay bi bari na ay muqaddam de, waaye ci seen biir muqaddam yooyu su ma tuddee muqaddamu dëkk bi xalifa bi samp ko fi jox ko ndigal lu mu jëlee ca Mawlaaya Xalifa Alxaaji Muhammad, mu jëlee ko ci Alaaji Abdoulaye Niass, mu jëlee ko ci Cheikhu Tidiane, dana dugalaale muqaddam yi fi nekk yëpp di Mouhamad Jéey, maanaam Moodu Jéey, Moodu Njaay, imaam maanaam muqaddam Moodu Njaay. moom tamit mu joxal nañu ko suñu xarit suñu soppe al muqaddam Babacar Diaw ak mboolee muqaddam yi fi nekk. waaye nuyoo boobu laa yëkkatiwaat ñi tegaat ko ci loxol borom dëkk yi fi nekk yépp. li fi nekk ci ay borom dëkk li mun a de, waaye ñoom ñëpp seen borom dëkk yooyu yëpp buñ jëlee nuyoo bi teg ko ci loxol Mouhamad Jéey mii borom dëkk sanc Maamu Ndumbe, moom moo xam fi muy jaar ak borom dëkk yi ba man koo teg ci seen loxo. borom dëkk yooyu gis naa ci borom dëkk Tayba Mbaye. kon nuyoo boobu lañ leen indil ñun ñi ànd ak ñëpp pour tukki ñëpp. gannaaw nuyoo yooyu tamit ñi ngi fàttaliku di nuyu ñaar ñi nga xam ne ñoo sosoon conférence bi di Ousmane Ndiaye mii toog ak Birane Ndiaye. ñoo toog benn ngoon ñëw ci man ne ma dañoo bëgg nga ñuy conférenceal ci sanc Maamu Ndumbe. ma ne ko nag sanc Maamu Ndumbe dëkk sëriñ daara Seex Moodu la, dem leen ci moom ngeen ñaan ko ci ndigal, bu leen mayee ndigal man tamit ma dem ci suñu xalifa bu tedd ba Mawlaaya tabaarakallaahu Haaji Omar ñaan ko ci ndigal. buñ boolee ñaari ndigal yooya buñ ko amee li ngeen di sàkku ñu door koo def, waaye ñaari ndigal yi buñ ci ñàkk li ngeen bëgg doo am. ñu dem ci suñu sang bu tedd ba suñu sëriñ ba a Cheikh Mouhamadul Ghali, mu joxe ca ndigal bëgg ca kontaan ca ñaan ca yàlla. man nii ma dem ca Mawlaaya Haaji Omar ñaan ko ca ndigal, mu bëgg ca kontaan ca ñaan ko ci ñaan ci yàlla. seen ñaari ñaan yooya moo waral bis bi mel nii tey. bi ñu bañ paree ci yooyu yëpp tabaarakallaahu may ñëw di dal ci kër Ousmane mii ay at yu limu, ci mbaaxam, ci woyofam, ci mën a joxeem cër, muy yëg ne lépp looy def boo demee ba sa doom man ko mbaa sa rakk man ko te nga bëgg mu sax, yëkkati leng yi nga teg ko ci sa loxo, nga teg ko ci loxol ko. mu yëkkati leng yëpp teg ko ci loxol sëñ daara Seex Moodu mii ne ma sama kër nga doon dal, bis ni ki tey may naa la ngay dem di dal ci kër Cheikh Mouhamadul Xaali. fi may tourné bari na mais teraanga jooju moom rek laa gis mos moom sa def. loolu foofu la mbaax mën a yem. kon ñu ngi sant doomi sanc Maamu Ndumbe yépp di yeewoo ci dëkk bi ak ñi nekk ci biti dëkk bi. xam naa ne tey seen jëmm yaa nga fa mu nekk, mais seen xol bi yépp mu ngi tey ci dëkk bi. seen xol ba man ca qalbuhu thamma rahinun law gadal jismu baida.
ci ñoom ñëpp nag dañuy fekk Italie ak li ñuy fekk ci yeneen ni gox yi nekk ci bitim réew ñooñu ñëpp tey ànd nañoo ñu nekk ci dëkk bi nekk fi jërë ngeen jëf awlaadu tijaan yi seen taxawaay rafet na jërë ngeen jëf groupe baax seen taxawaay rafet na jërë ngeen jëf maire yi nekk ci dëkk bi seen teete gi ngeen teete seen doom yi bañ mën a feeñal lii rafet na jërë ngeen jëf yéen magu dëkk bi nga xam ne li ngeen nàmp yéen a ko nàmpal seeni doom bañ mën koo tokkantalam tey jërë ngeen jëf sëñ daara Cheikh Modou nag dafa sàkk ne nañ waxtaan ci tariqatu Cheikhina Ahmed Tijani loolu la wax ne mooy seen mawdu bi ñu tànn Cheikh na Tijani nag su ma ci bëggee waxtaan man dama dul xam fan laay tàmbalee seet naa côté bu ne ma ne damay tàmbalee ci ay maamam damay tàmbalee ci ak juddoo damay tàmbalee ci xatmiyatoom ak katmiyatoom damay tàmbalee ci tariixa bu màgg bii mu andil ñoog lim làmboo man daal dama mujj jaxasoo mujj janaxoo ba mel ni góor ak siise dañ tegaloon boolab laax ba mu seet xamul fu muy tàmbali mu tàmbali ci digg bi ñu ne ko ci sa kanam nga war a tàmbali mu ne foofu laa jëm si waaye man nag fu ngeen gis tey ma tàmbali rek xam leen ne foofu mooy digg ba mais ci sama kanam rek laa jëm si du ma fi nekk sax di leen wax Cheikh na Tidiane yi mooy kan Cheikh na Tidiane yi mayam ya fës na ngëneelam ya law na xam-xamam ba tinkeeku na ba tax na képp ku am cër bu toll ni tomb atom ci sa xol ci leer sa fukki xelaatut nga koy tëkkaleeg sa sëriñ bu mën a doon ndax yàllaa fi ne te yàlla moomu nekk fi kem nim toll ci may kem nim toll ci màgg kem nim toll ci tedd nga la tëggu Seydunaa Muhammad yonent boobu tamit kem nim toll ci may yàlla tëbb ko mu tëbb ko Seydi Ahmed Tidiane moo tax yow waxkat bi yow bindkat bi melo wala neex tam rafet sañ nga koo ràngale yonent bi waaye bul xiir mbaa nga xërëri ba ne yàlla la boo ko waxee yàqule melo wala neex tamit tam rafet sañ nga koo ràngal Seydi Ahmed Tidiane waaye nag bu la xiir mbaa xërëri jàpp ba ne ab yonent la boo ko waxee sa wax ji yàqoo yëpp ci waaye loo waxati rek xattan na ko ba tax na Cheikh na Tidiane moomu ñetti wax yi mu wax benn wëliyu mus koo wax ba nga ko waxee ba léegi benn wëliyu waxatut ko ndax jooju wax ku ko wax jaasi xaqiiqa dagg sa daqu dafa ne tàngoor way bàyyeekoo te jëmmi yàlla ju màgg ji di ca bëbbee bu ca bàyyeekoo dara xattanut ko lu dul jëmmi yonantu yi bu bàyyeekoo te jëmmi yonantu ya amul jenn jëmm ju ko mën a dékk lu dul sama jëmm ji ci man ñi nag lay teqalikoo tasaaroo kenn ku ci nekk jox sa cër ci ta'lima kullu unaasin mashrabahum soo ko doon firi mu gën laa jege neel yàllaay furna ba buñ booyal boo koy laal lakk boo ko jegee lakk lenn rek moo ca mën a tegu te du lakk mooy baraada bi baraada baay yonantu bi nag baraada boobu nag tegu ci kaw furna bi te lakk la ca nekk bu ca bàyyee ko ku ko laal lakk ku ko naan bàyyee ko fi kaas bu mag baa ko mën a seetal séddali ko ci kaas yu ndaw yi kaas bu mag ba mooy Cheikh na Ahmed Tidiane moo tax mu ne fa kullu ma barazat wa faadat min adhaati al aliyati talaqatha dhawatul anbiyaai wa kullu ma barazat wa faadat min dhawaati al anbiyaai talaqatha dhaati wa minni tatafarraq loolu kenn ñu ko wax ñaareel ba moom kenn ci waliyu yàlla yi moo mos a taxaw fëgg dënnam ne sama rooxu gi ak rooxu Seydunaa Muhammad mi may ndonoom dafa mel ni sama ñaari baaraam yi ñu ne ko ci nan mu ne kaas ak nubuwatu ku ci naan sama maama la nandal kaas ak wilaayatu ku ca naan man Cheikh Tidiane maa la nandal ruuxuhu wa ruuxi hakaza
ruuxuhu wa ruuxi hakaza ci nam mu ne ruuxuhu tumiddul anbiyaa wal mursalin wa ruuxi tumiddul awliyaa wal aarifin moo tax maam Khalifa Niass tuddub yàlla bu màgg ba ne mu middu aqtaabi ahlillahi ajmaihim minhul futuuxu li arbaabil futuuxaati ñetteel bi Cheikh na Tijaan nii rek ci wàllu yàlla yi moo mos a taxaw kullante ñaari tànkam fëggu ko nii ne sama ñaari tànk yi teg naa ko ci joggare bépp waliyu ca aadama ba ba ñuy walee bufta ba ku ko wax jaasee xaqiiqa dagg sa dox ba mu ko waxee ba mu ko waxagul kenn waxut ko ba mu ko waxee ba léegi kenn waxut ko ba mu ko waxee wax ja dafa rëy ba Muhammadul Xaali mi mu battalee woon ne su ma génnee àdduna na ma jullee moo ne ko waaw yow li nga wax rëy na di Abdul Qadir Jalaani waxoon na ko nee na woon sama ndëbbali teg naa ko ci joggare bépp waliyu mu ne ko déedéet Abdul Qadir Jaylaani benn ndëggoom la la waxoon man sama ñaari ndëggu yi laa wax de te moom ndëggoom loolu da koo tënkoon ci jamonoom man nag ci aadama ba ñu walee buuf la ba moo tax mu ne ko qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafqi fi suur mu ne ko duma la bàyyi dama lay laaj ndax yàlla nim bërilee ak nim tabee dafa lottu ci bind ba neen waliyu jox ko maqaama yu gën a rëy lam la jox ba koo ko wax lu gën a rëy lii nga wax mu ne ko ah kay karatanal yàlla la man naa bind yonentu bu gën a for sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox ko maqaama yu gën a rëy yi joxoon yonentu bi ba koo ko wax lu gën a rëy la daan yonentu bi wax ba tey tamit karatanal yàlla la man naa bind waliyu bu ma gën a for gën maa rëy maqaama jox ko lu gën a rëy li ma jox ba koo ko wax lu gën a rëy lii ma wax waaye ba ko kartan la ma ne coobare ji moo ko nangu kon nag xudratu ak mashiatu ñooy mën a ànd sottal dara mais bu fi xudratu nekkee te mashiatu buggewul ko du dem mu ne ko kon xudratu ba man na ko ci yonantu bi man ko ci man mais nag mashiatu ba moo amul ñetti wax yi kon doy na ci nga xam ne kon Seexu Tijaan amul morom moo tax doo mosee dégg benn waaye ju lay làmmeñ ne Seexu Tijaan ak diw ma ne ko xanaa Cheikh Badiane ngay wax kañ waaye Cheikh Tijaan Cheikh Badiane ni ko la neex tëkkale ko waaye Cheikh Tijaan kenn du ko tëkkale kenn Seexu Tijaan mooma nag dafa ñëw indil cadeau yërmande boo xam ne nga ko tuddee hibbatullahi li ibaadihi cadeau yërmande bi yàlla la ñeexal ñooñ mu jëkk jamono xeetu Seydina Muhammad cadeau bi yërmande bi yàlla booba mooy tariqa Cheikh na Ahmed Tidiane xam nga ni mel ci mu jëkk jamono ñu ngi mel ni mu jëkk jamono baykat yi ni engrais mel actuellement ni la tariqa bi mel ci diina ci gaa yu njëkk yi soxla wu ñoon engrais ni goroon tool yi daanuñu engrais moo tax saaba yi soxla wuñ ko woon gor bu bees la ñamoon moo tax soxla wuñ engrais waaye bu demee nag ba gor ba sonn loo góorgóorlu boo engrais wu doo am résultat ñi bay ren xam nañ ko kon ni engrais mel ci mbayam léegi ni la tariqatu Cheikh na Tidiane maanaam tariqatu Cheikh na Ahmed Tidiane mel ci mu jëkk jamono ci diine ci bu jamono demee ba toll foo xam ne bakkaar dafay mel ni taw bu fekk nit ci àll te amul fu mu seeloo noonu la ko waxee bu la taw fekkee ci àll amuloo foo seeloo foo jaar tooy moo tax bàkkaar a bëri tasaaroo ci ji jamono ba ku xool gis ku xool rek gis bàkkaar te kenn mënta ñàkk xoole ku déglu dégg bàkkaar te kenn mënta fay ku wax bàkkaar te kenn mënta nopp ku dox xuus ci bàkkaar te kenn mënta topp ku tàllal say loxo teg ko ci bàkkaar te mënu koo téye boo ne xoolatuma waxatuma déglootuma ñi fekk dafa sotti la bàkkaar ba nga gën a tooy ci doon wax ak xoolee ka déglu kon kuy mucc ñu ne kon li solution bi mooy comme yére yi tooy nañ mën ñoo ñàkk a tooy ñépp a tooy mag ak ndaw ak góor ak jigéen ak sëriñ ak taalibe ñépp a tooy gën a tooy rek a fi ne nag
su boobaa problème ba mooy solution bi mooy buñ tooyee waaw luy wowal yëre ya maam Xalifa ne lay wowal yëre ya produit bi mu ngi ci loxol yonent bi ba mu ko jëlee mi ngi ko teg ci loxol Cheikh na Tijaani mu jox ko waa mu jëg jamono fallaahu man na biha fadlan wa takrumatan fi aaxiri dëhri azmanal jihaalaati lii moo tax tariqa Tijaan bi bu njëkk ba soxla wuñ ko woon léegi lañ ko door a soxla foofu la toll mu am solo lool tariqa bi bu la yàlla mayee nga jël ko dana la dimbale ci nga mën a bëri looy jéggalu yàlla mi nga xam ne yàlla la ko sant dana la dimbale nga mën a bëri looy jullu ci yonent bi nga xam ne yàlla la ko sant dana la dimbale nga mën a bëri looy tudd yàlla nga xam ne bu ci nekk yàlla la ko sant fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima waaye wazkurullaha zikran kathiran ñetti ndigle yàlla yii benn bu ci nekk di amar te al amaru yajibu ala maanaam yadullu ala al wujub maa lam yusarifu saarif yooyu la la ca mën a dimbale mooy nga teel a jël tariqa Cheikh Tidiane di ko jëfandikoo moo tax ku la ci magala mag doonte yaa ko mag waaye tey boo dee man du ma jël wir doy istighfar ñëpp a ko bokk prix en gros la kum neex jël salaatu ala nabi ñëpp a ko bokk laa ilaha illallah ñëpp a ko bokk mi la marhaba waaye ki ko jël laaj ci ndigal bu ngeen demoon ba at mi jeex ngeen di réglé bu ngeen du ngeen inversement de xam nga ni melam mi ngi mel ni ku yor ab taxi wala ñaari taxi nga jël benn chauffeur bi ne ko bët bu set ñetti junni nga may versi kii nga ne ko loo am indi bu weer dee da nga xam ne ko ki nga wax ne ko loo am indi dana ñëw ne 2000 la am te doo ca mën dara moo tax yàlla ku yeewu la fekkoon ne yàlla dafa def leen ngeen julli rek lu waaye man julli da nga gis koo xam ne at bi dana dem ba dee julliwut lu bëri waaye moo tax mu jël julli yi côté ko léegi day leen def suba ñaar tusubaar ñeent tàkkusaan ñeent timis ñett géxe ñeent moo tax looloo bëri wutal ko waxtu wutal ko timit ay sarta fekkoon dafa leen julli leen rek kon duñ bëri li bu yàlla ne woon xoor leen rek lu waay man na xoor dana gis ko dund juróom-ñetti fukki at boo ko laajee ñaata fan nga war mu ne ñeent waaye loo bëgg mu bëri da nga koy utal ay condition loo bëgg mu bëri te sax da nga koy da ngay fexe mu sax loo bëgg mu sax da nga koy utal waxtu loolu moo indi waxtu yi ak li ci aj xam nga tijaan bi ñaanu wirdo rek ne astaghfirullah maanaam ki ñaanu wirdo ne damaa jël wirdo wi ni may la ko soo boolee la muy wirdo suba nga boole wirdo ngoonam ak wazifaam yi astaghfirullah am ya rek laa wax astaghfirullah téeméer suba astaghfirullah téeméer ngoon astaghfirullah azim alladi laa ilaaha illa huwa fanweer ci wazifa wi boo ko boolee at mi nga wàcce ko xam nga ñaata la juróom-ñeenti fukki junne ak ñeenti junne ak juróom-ñeenti téeméer loolu la tijaan bi jéggalu ci at mi yàlla ci astaghfirullah 9000 kat maanaam mi ngi nekk juróom-ñeenti junne ak ñeent ak juróom-ñeenti téeméer xam nga loolu bëri na te xam nga ne yàlla mu baax mii nga xam ne moo bañ ba tuddee boppam ne innahu huwal barru rahim te ci gën a bon ci nit ñi gën a soxor gën a añaan boo ko tooñoon lu tooñee rëy rëy nga sukk ci kanamam baal ma balaa fukk mu ne baal naa la waaye ku toll ni yàlla nag nga ne ko baal ma ba muy juróom-ñeenti fukki junne ak ñeent ak juróom-ñeenti téeméer ci menn at waaye xam nga ne kooku jéggal na la ndax mooy innahu huwa barru rahim ñaareel bi tijaan bi ñaan wirdo boo jëlee nga calculer at mi ci wirdo ak wasifa li muy julli ci yonent bi yëpp boo ko calculer téeméeri junne la ak fukki junne ak juróom-ñetti junne ak ñaari téeméer ak juróom-benn fukk moom la tijaan bi julli ci yonent bi ci at mi boo calculer wirdo suba wirdo ngoon ak wasifa bi nga xam ne juróom fukk la ci salaatul faatiha téeméeri junne fukk ak juróom-ñetti junne ak maanaam ñaari téeméer ak juróom-benn fukk mooy tolloog salaatu ala nabi yi waa ji def ci at mi boo jëlee laa ilaha illallah te maanaam julli ci yonent bi lu yàlla wax dafa ne ku julli ci yonent bi benn yoon rek la wax man yàllaam lëmu ma julli ci yow fukki yoon fukki yi jullee yàlla kenn dafa xam ni mu toll
mu ne ku julli ci yonent bi fukki yoon man yàlla lëmm ma julli ci yow téeméeri yoon ku julli ci yonent bi téeméeri yoon man yàlla lëmm ma julli ci yow junne yoon yonent bi ne ku julli ci man nag junne yoon sama mbagg ak sa mbagg dañ buuxloo buntu aljana xaw ma yaa may njëkk a dugg xaw ma lay njëkk a dugg ma ne ko njëkk ñoo dugg waaye nañ dugg rek yow nag nga def téeméeri junneeg fukk ak juróom-ñetti junneeg ñaari téeméer ak juróom-benn fukk ci at te kii ne man salla alayka la yonent bi man salla alayka salatan wahidatan sallallahu alayhi ashran wa man salla alayka ashran sallallahu alayhi mi'a wa man salla alayka mi'a sallallahu alayhi alf kon loolu kenn xam ni mu toll ci yiw bu des nag laa ilaha illallah xëy la la li ko tijaan bi def par at ci diggante yor doo boo fi faat ñoom ñooñu waxuma sax si kar sa àjjuma bokkul ca boo ko jëlee téeméeri junne la ak juróom-ñeenti junne ak juróom-ñetti téeméer téeméeri junne ak juróom-ñeenti junne ak juróom-ñetti téeméer mooy tolloog laa ilaha illallah yi tijaan bi wax ci at mi moom mu ñaan yor ko waaw kon di ki tijaan ku ci def fanweeri at ku ci def ñeent fukki at ku ci def juróom fukki at ku ci def juróom-ñaar fukki at comme maam Khalifa fukki at la am baayam may ko wirdo mu dundaat juróom-ñaar fukki at di jëfandikoo tariqa tijaan am juróom-ñetti fukki at ni ko Seexu Tijaan amee wuyu di boromam kooku boo jëloon yi woon nu mu war a toll kenn mën ta calculer loolu est-ce que lii ku demut ñaan man ngaa def lim bu toll ni su fekkee dëgg rek la ñuy wax man nga ko cee def waaye nekk fii bëgg a tànqal nit ñi la ñu wax nga ne bidaa boo wax nga naan kullu muhdathatin bidaa wa kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar te xàmmee wu kulli yu ñaari xàmmee wu dafa bëgg a tànqal nit tëb rek di jàng xadiis jàngoo naxu jàngoo fiq jàngoo usul jàngoo mantiq boo njëkkee xadiis koo gis maanaam xam-xamam màcc ci xadiis rek weddikat lay doon ndax problème mooy weddi xadiis bi wéru bii daif la bii xasan la dafa am lu jiitu yooya moo tax boo jàngee fiq nag moo lay ubbi du mën a weddi ci kenn ndax xaala joo gis xiilaan ca fekk la waaye xadiis la ngay ragal bii wér na bii wéru bii nee na nangam Albani nee na diw nee na nangam ca ngay nekk di werante tariqa bi la boo waxee ñu ne waaw istixfaar yàllaa ko digle ci ak istaxfiru rabbakum mais joxewul lim lu tax Seexu Tijaan ne téeméer salaatul faatihi salaatu ala nabi yàllaa ko digle mais waxut lim laa ilaaha illallaah yàllaa ko digle mais waxut lim waxut tamit waxtu loolu lépp njuumte la yàlla wax na waxtu ñi mën caa déggee wirdoo subaak ngoon wirdaaw subaak ngoon foo ko fekk ci alquran mooy an sabbihu bukratan wa ashiyan bukratan wa ashiyan mooy wirdoo suba ak wasifa wa ashiyan mooy wirdoo ngoon ak wasifa wa ci alquran boo ne lim maanaam yàllaa fi njëkk a indi lim boo jàngee ci alquran yàlla bariwul lim ñu tudd wax na yonent bi ne ko boo jéggalu woon yéeféeri juróom-ñaar fukki yoon sax du ma leen jéggal kon indi na lim te namul sax juróom-ñaar fukk dafa ko wax ne kat maanaam boo leen jéggaloon lu mu bari du ma leen jéggal arab léegi-léeg day wax lim ak juróom-ñaar fukk fekk lu bari rek la bëgg a wax yonent bi indi na lim moo leen ku julli ba pare nga sëlmal sàbbaal yàlla fanweer ak ñett maanaam jàllal bi ko tamit màggal yàlla sa fanweer ak ñett sant yàlla fanweer ak ñett muy téeméer bu man ci benn nga mottalee ko laa ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lahu lu ca tegu ñu jéggal la say bàkkaar donte dafa mel duusu géej gi man sabbaxallaaha dubura kulli salaatin salaasan wa salaasiina wa kabbarallaaha salaasan wa salaasiin wa hamidallaaha salaasan wa salaasiin ba xadis ba jeex kon yonent bi joxe na lim téeméer tamit kon lim ba yonent bi joxe woon muy téeméer ba kat muy nga mottalee ko laa ilaaha illallaah téeméer ba mat téeméer booba moom la Seexu Tijaan joxe moom la ko jox mu jox ko xeet bi boo jëlee mi at boo ko xisaabee xam nga lu lay joxam 46 mooy tolloog mi at mu tolloog wëlliyu tamit 46 la moo tax booy def mi at ci istixfaar mi at ci salaatul faatihi mi at ci laa ilaaha illallaah bala ngaa dee rek doon wëlliyu mi at wëlliyu la tax alquran tudd na mi at kon jarta weddi fa in yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibu mi'atayni kon tey mi at ñëw na jërëtul weddi kon tey ba muy añëwee ci istixfaar ñëw na ci salaatu ala nabi ñëw ci laa ilaaha illallaah
ñu ne waaw léegi lu tax Seexu Tijaan naan astaghfirullah azim alladi laa ilaaha illaa huwa fanweeri yoon fanweer fu ko alquran tudd ñu ne kay alquran tudd na fanweer fa labisa fiihim alquran wax na kon wa wa'adnaa Muusaa 30 laylatan 30 bi ñu fanweer la moo toll astaghfirullah azim alladi laa ilaaha illaa huwa fanweer ñu ne juróom fukk nag salaatul faatiha fu ko alquran tudd mu ne alquran tudd na juróom fukk fa labisa fiihim alfa sanatin illa 50 aaman kooku mooy 50 min salaatil faatihi nga ni mi at mu ne tey mi at ba in yakun minkum mi'atun saabiratun mooy mi mooy téeméer laa ilaaha illallaah ba tollagul lii nga ne waaw nag fukk ak ñaar jawharatul kamaal fukk ak ñaar mu ne alquran tudd na fukk ak ñaar wa ba'athnaa minhum ithnay ashara naqiiban ashara naqiiban tey ko ne jàng na ko ithnay ashara naqiiban mooy fukk ak ñaar moo toll fukk jawharatul kamaal ak ñaar kon xamul lenn looy fekk ci tariqa bi te boo ko gësëwee ci alquran doo ko fekk mbaa nga fekk ko ci suuf amul ci may tëjee nag tariqa bi ñëw di juróom-ñaari ponk tariqa tijaan yëpp juróom-ñaari ponk rek la wirdo am te ñett wasifa am te ñeent ponk bi wirdo mooy astaghfirullah téeméer salaatu faatiha téeméer laa ilaaha illallaah téeméer muy ñetti ponk wasifa astaghfirullah azim alladi laa ilaaha illaa huwa fanweer salaatul faatiha juróom fukk laa ilaaha illallaah téeméer jawharatul kamaal fukk ak ñaar muy ñeent boo ko utilisé ci ñett set lay doon set yooyee Seexu Tijaan ne jëfandikool set yii muy set ponk yii sama maam jox na sa juróom-ñaari cër yi la yàlla togg jëf xam ne ci la lay bindalee bàkkaar loo ci tooñ suba ba ngoon boo jëfandikoo juróom-ñaari ponk yi mu effacé ko loolu moo ko tax a jóg juróom-ñaari cër yi lañu yàlla togg jëf mooy tànk loxo biir awara bët nopp làmmeñ mu yóbbuwaale xol ba juróom-ñaari cër yi toujours rek la yàllay togg jëf la amul beneen wa yawma yuhsharu a'daa'ullaahi ila n-naar fa hum yuuza'uun hattaa izaa maa jaa'at ba aaya ja ñëw loolu boo calculé juróom-ñaari cër rek la juróom-ñaari yooyu la moo wax la léegi juróom-ñaari cër yii yàlla togg la jëf mu tolloog juróom-ñaari ponk yi Seexu Tijaan jox la Seexu Tijaan tamit ne jëfandikoo juróom-ñaari ponk yi mu dimbale la ko sa juróom-ñaari cër yi nga xam ne dañoo tërëri yi tëri di loolu doole boobu tërëri yi cërëb tànk léegi-léegi mu dem fu ñu ko yebal nopp bët làmmeñ xol biir awra juróom-ñaari cër yu tërëri lañ mu ne nag boo jëfandikoo juróom-ñaari ponk yi dana la dimbale ki sa juróom-ñaari cër yii moo tax benn ponk bu nekk dafa ñëw di tëj benn cër Cheikh dafa ne astaghfirullah loolu ñaata nga mën a téeméer ci wirdo mu ne ko tëjal ma làmmeñ comme ni attaquant yi def ñu tëjal attaquant ba de gars yi football ñoo ko xam mu ne ko salaatul faatihi demal tëjal ma xol laa ilaha illallah demal tëjal ma bët astaghfirullah azim alladi laa ilaaha illaa huwa demal tëj tànk salaatul faatiha juróom fukk tëjal loxo laa ilaha illallah bale tëj maanaam laa ilaha illallah bale nga xam ne moo ca nekk tëjal nopp mu des jawharatul kamaal fukk ak ñaar ba nga ne ko demal nga tëj awra juróom ñi lee ko tax a jóg ponk bu ne dafa am cër bu muy tëj bu la tëgalee sa juróom-ñaari cër yi moo lay may bu yowmal qiyaamee ku jëfandikoo juróom-ñaari ponk yi wirdo wasifa mu tëj sa juróom-ñaari cër yi day waral bu ëllëgee nga tëgal la juróom-ñaari bunti safara yi doo dugg lahaa sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsuum safara yi juróom-ñaar la ku jëfandikoo juróom-ñaari ponk yi doo dugg safara Seexu Tijaan dolli waat ne comme safara juróom-ñaar la aljana juróom-ñett dolli leen hadratul jumaa mu fekk juróom-ñaari ponk ya mu ñëw fekk juróom-ñaari ponk yene muy juróom-ñett aljana juróom-ñetti bunt yëpp ubbeeku te sa kanam boo ko jëfandikoo ba la ci nekk loolu moo indi hadratul jumaa kon bu leen kenn nax bu leen tardé wirdo bi jëlul ngay toog naan damay xaar ba am jabar yow boo amagul jabar te amoo jot boo amee jabar te ngay amati jot nekk ndaw dara warul la foofa kay am nga occasion mën a jëlaale wirdo di ko jëfandikoo boo amee jabar am doom te man si dara nga dama bëgg ñaari jabar da ngay gën a xat kon ba nga xatagul ngay jox yàlla cër
boo xatee tamit fekk nga tàmm ko yóbbuwaale ko rek ngay dem te billaay wirdo bi ku koy jëfandikoo dana la naatal wirdo bi ku ko jëfandikoo dana la jubal wirdo bi ku ko jëfandikoo dana la baaxal wirdo bi ku ko jëfandikoo dana la ubbi wirdo bi ku ko jëfandikoo tamit foo bëgg a yegg ci maqaamaay gaa yi yàlla yi ni mu gën a kawee ma nga ca amul benn askar ci xeetu maanaam benn xeetu sikkar yi bu ëpp doole ni Seexu Tijaan nosee wirdo bi amul tur wala waaye mën a jox boo ko comparé ni Seex comparé wirdo bi da nga fekk bii di jamaa beneen ba di leneen bu léegi-léegi ngeen naan la jëlal tur wi jëlal tur wi jëlal tur wi tur yooya baax nañ mais loolu lépp wirdo bi ko ëpp doole loolu la Seexu Tijaan wax ndax Seex dafa ràbbu wirdo bi ci jalaal ni mu ko ràbbee ñi ma ko wax sax ni mu ko ràbbee ci jalaal buñ la waxoon tur wi wirdo génnee nga xam ne yow ba nga koy wirdo waale sax yaa ngi liggéey ismullaahil a'zam tur mooy mag ne bi ñu ne maa baynal kaafi wan nuuni maa baynal kaafi wan nuuni googa moo ëmb wirdo Tijaan bi waaye ni mu ko ëmbee moo naqaree xam ni mu ko ëmbee moo naqaree jot ku ko jot doo ko doxati ku ko jot dara man da fekk ci sa bët yi kon nag yal nañu yàlla dundal ci tariixa Seex Ahmad Tijaan yal nañu ci yàlla ray yal nañu ci yàlla dekki yal nañu ci yàlla